lii ca 2022 ñu dox ba 2025 nit saaga ko mu ne da koo naqari déedéet lim bëgg a wax du loolu. dëkk bii Ousmane Touré wax na ko ba tàyyi dafa manqué autorité mooy yor ab pouvoir ab télé boo xam ne daanaka maanaam déstabilise maanaam menace la ci république gu Sénégal am na télé yoo xam ne fii menace lañ ci démocratie réew mi te Turquie gii Sonko demoon Moustapha Kamal bi mu defaree république ba noppi dafa amoon geneen kuréel koo xam ne dañoo yoroon seeni ngànnaay ñu ne bépp acte bu am ci penc mi te président def ko wala gouvernement tam nekk menace ngir ne day menacer suñu république bii ñu samp dañuy nangu nguur gi loolu tax Turquie bëri ay coup d'état kon ñun jàpp naa ne république bi fi nekk am na télé yoo xam ne menace lañ ci république bi waxuma jéggi naa saaga Sonko mais ab autorité bu toll ne premier ministre nga mën a toog ci télé wax ko lu la neex nim la neexe ba noppi ne pare ñu ne kooku mooy premier ministre bi kon cela veut dire que mooy république bi musuwaar bii moo ko gën a dëgër loolu la Sonko di wax dafa bëgg ñu sàmm république bi aar république bi te téye ko lépp luy menace ci république bi bu ko président de la république wala ministre de la justice jógee déggee na jóg amul naan ñi ngay jàpp bari na amul naan da ngeen def ni Macky Sall amul leneen il faut ñu état fort boo xam ne day respecter maanaam institution yi fi nekk lu mu jar tamit loolu dañ ko war a jënd man jàpp naa ne loolu la Ousmane Sonko di jàngale ci wax gi muy wax ne ñi ngi saaga ñi ngi saaga waxul en tant que Ousmane Sonko mais en tant que institution premier ministre parce que nag réew yu bëree bëri li man de Sénégal dong laa gis nit mën a toog wax lenn li premier ministre réew mi ba noppi ñibbi sa kër loolu moom Sénégal la am te loolu nag dañ cee war a jóg loolu jeex fi bu ko weesoo bëggoon na maa wax tamit ci reddition des comptes yi fi am comme dama laalaale ci wàllu jàpp yi état bi nag defe naa ne li ko war mi ngi ci li la koy wax mooy Farba Ngom luñ koy toppee 70 millions Adama 70 milliards Adama Fall luñ ko doon toppee 70 000 looloy état nag waaw Adama Fall 70 000 yoon woo ko commissariat bi woowoon Farba koy woo toog ak moom lijjanti ko mu dem prison Adama Fall moo tax bi ma koy jàngale démb ci màggal gi loolu laa leen wax ma ne yàlla daa mën a maye ñaar danañ bokk yàlla jox kii 70 milliards jox kii 70 000 waaw dégg nga Farba Ngom 70 milliards lañ koy toppee Adama Fall 70 000 la ko dégg nga ba mu koy sàcc na ma ko baal sama xarita te ñoo bokk menn Macky Sall moo tax bu nit ñëwee ne la ñoo bokk yàlla maanaam sëñ Touba wala Cheikh Ibrahima Niass wala El Hadj Malick bu ne laa maan yàlla may na ma nangam nga ne ko yàlla num waaye yàlla daal moo fi nekkal ñëpp yàlla moom ñëpp bu fi kenn topp kenn wala boog nit ne la kaay ma ñaanal la nga ne ko non yàlla waaw yàlla daal man nangam mel na yow yàlla moom jim leen moom rek bokk la moom léegi daa doy sëkk ci kenn wër ta daw kenn waa léegi Macky Sall ak Farba Ngom Farba Ngom ak Adama Fall kuñ bokk ñoo bokk APR kuñ bokk ñoo bokk Macky Sall pourtant Farba Ngom gën ta sonn Adama Fall ca APR ah léegi kii 70 milliards kii 70 000 noonu nag Macky Sall yi def noonu la ko yàlla yi defee waaw waaye daal état bi moom wax dëgg yàlla gisaguma loo xamante ne mënees na cee teg baaraam ne dëppoowul ak dëgg wala dëppoowul ak yoon ñu teg ko nit waaw fii kuñ ne buñ ne laa ñi jàpp bari na neel tooñ gi bari na man sax damaa jàpp ne saaga yi moo ëpp ñiy jàpp kon googu wet tamit ñun nit ñu bañ koy jaay doole nit lañ waaye nag bëgg ku bañ tamit dëkk bi am désordre lañ kon loolu moom ministre de la justice bi fi nekk ñu ngi koy gërëm ci taxawaayam te di ko ñaan mu gën a yokk di seetlu penc mi lépp loo xamante ne jàpp na ne menace la ci démocratie wala menace la ci sécurité doomu aadama yi nañ ko régler su ko defee loolu tamit maanaam bëggoon nañ cee ñëw bu ko defee tamit maanaam relance économique bi nga xam ne def nañ ko bërki démb loolu wax naa ci ay yoon jàpp naa ne état bii li mu wane mooy yëmul ak état yi fi nekkoon
lu baree bari loo xam ne président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am monsieur Ousmane Sonko def nañu ko suñu ko seetee da nga naan c'est une première Sénégal a nga koy doog a def léegi rek maanaam maa ngi liir ne ñi ngi jëlee presque 10 000 milliards intention yoo xamante ne maanaam signature yoo xam ne intention la ci diggante Turquie ak Sénégal defe naa Ousmane Sonko mooy 14e premier ministre defe naa wala lu ko jege. amul benn gouvernement bu mas a dem tukki moo xam président ba wala yooyu jëlee fa lu toll noonu xam naa gars yi nee nañ ñii amuñu expérience mais kon bu ñu amee expérience moom ngeen dee waaw 10 000 milliards lañ jëlee foofu. Sénégal bu ñu defaatee fii màggalug déwén incha allahu taala wàllu mbay ci mboq ak ci yu baree bari dootuñ ko importer fenn Sénégal ñoo koy bayal seen bopp. atum ren jii oignon soble pomme de terre ak yu baree bari carotte kenn importé wu ko fenn Sénégal lañ ko bayee loolu mooy liggéey am réew. kon jàpp naa ne ñii fi nekk suñu leen dimbalee tuuti rek maanaam danañ doxal dëkk bi loolu maa ngi leen di dénk yéen ñëpp ni ngeen ma gisee ma nekk ci kenn ku ne wet ga nga nekk la nga man na nga ko def nga jàppale gouvernement bii ba seen yéene ci Sénégal ñu mën ko maanaam def nañ ko nam mate parce que bu ñu leen jàppalee sunu bopp la ñuy jàppale waaw ay nit lañ yoo xam ne ñu sori sax lañ ay tappale wala njuuj njaaj wala sàcc yëfi jàmbur ñooñu sori nañ ko lool waaw moo tax maa ngi dénkaat daal sunu gouvernement bi ñoom ñëpp nañu nangul topp vision bi nga xamante ne moom la njiitul parti Pastef am lii nag gouvernement bépp laa koy wax vision bi nga xam ne moom la njiitul parti Pastef am mooy Ousmane Sonko maa ngi ci woo ñëpp nañu ko ñeme te topp ci parce que loolu la peuple bi nangu peuple bi vision Pastef lañ d'accord moo tax ñu wote kon bu ñu ragal mukk topp vision bi nga xam ne moom la Pastef teg ci penc bi vision boobu nag kenn moo ko xalaat mooy Ousmane Sonko Diomaye la yàlla dogal mu jiite ko yeyoo na ko mate na ko ndax maanaam ba ànd ak Sonko di jar bakkan di jar kaso la àndoon ak Sonko te mësta arrière mësta daw te bu ko neexoon daw bu ko neexoon wor bu ko neexoon arrière kon mënta dox ba tey muy arrière wala muy daw dëgg la Ousmane Sonko ak Diomaye moom bu ma amoon temps wax leen seen personnalité yi ñoom ñaar xam ne maanaam ñaar lañ ñoo xam ne du ñu mës a wéet di jeyante wala ñu mës a wéet di leneen dëgg nag lu mu lal werante na la ca am Aboubacar Sadiq sax wala Seydina Omar yenent bi daana wax lii mu wax lee ne ko bu fekkee yàlla digalu la loolu ah man nag xalaatuma loolu lee laa xalaat yàlla ci boppam àtte leen sax wàcc ànd ak Omar kon waaw baax na waaw baax na kon waaw baax na Sonko ak Diomaye maanaam ñaar ñooñu lañ mooy nekk ci dëgg di ànd ci dëgg li ma leen di dénk rek mooy Diomaye moom xam naa ne ku bëgg Sonko la te ku bëgg ndamul Ousmane Sonko la te nit dana bëgg sa ndam ba nga ne ko maanaam nañ jëm nii mu jàpp ne du sa ndam yow ba tax du fa jëm waaw man Diomaye xam naa ko ku am bëgg-bëgg la ci Sonko ko bëgg procès bi la waaye maa ngi koy dénk rek moom itam vision bi nga xamante ne maanaam moom la ñu am te président Ousmane Sonko porté ko bu mu am benn complexe wala lenn luy tax yaay président ak nangam lépp rek maanaam bu mu tee ñu xam ne yàlla Ousmane Sonko la teg ci kanam doonte Diomaye mooy président de la République li tax loolu mooy maa ngi koy wax bërki démb wax naa ko gars yu bari ñu ngi may ree sax Simone Veil defe naa la tudd man damay am tur problème ci tubaab yi Simone Veil parce que dafa am ñaari Simone Veil boo xam ne benn bi politicien la bu xaw a siiw nii
bokkut ak boobu am na beneen bu yàgg boo xam ne moom dafa xawoon a contre politique da ci doon bind lu baree bari di leen critiquer Simone Veil moomu moo wax ne politique ëttu politique maanaam ñaar ñoo fa daje mooy militant ak leader loolu moom maa ko wax ma ne leader destin la militant choix la leader kenn mënul xëy rek doon leader kooku destin la bu la suñ boroom di jox militant nag choix la yow yaay am choix wu ne man damay jàppale ki ñu ne nag leader li ko war mooy mën a génnee idée leader li ñuy xaar ci moom mooy am ay idée militant li ñuy xaar ci moom mooy mën a défendre idée yàlla nag moo def jamono jii ñu toog di politique tey ki fi nekk mooy Ousmane Sonko mooy seul leader politique boo xamante ne mi ngi ci ëttu politique bi man na maa wax Mamadou Dia leader la woon man na maa wax Senghor leader la woon man na maa wax Wade leader la woon bu amee ku leen ñeenteel Ousmane Sonko la leader moom dafa am ay idée yoo xam ne moom lay xalaat teg ko ci penc bi idée yooyu mu xalaat jaral na ko bakkanam jaral na ko lépp mais lépp lu dul doxal ko moo ko gën ku ne xam na ne Mamadou Dia bu nangu woon a bàyyi idée yi mu yoroon du dem kaso mais dafa préféré dem ci kaso bi ànd ak idéem Cheikh Anta Diop bu bàyyi woon idée yam yoroon dugg ci gouvernement lu bari luñ ko xañoon ci biir Sénégal gii mu am ko mais nanguwut a bàyyi idée yi moo tax musta am benn bénéfice Ablaye Wade bu amoon ay idées yu mu bëggoon naroon a bàyyi jàpp naa ne li mu dund ci politique dem ba màgget sax doo ko mën a jël pouvoir bi du yegg foofu mais idées yi mu yoroon moo ko gënoon a animé ba mu lii Ousmane Sonko idées yi mu yoroon nekk ab inspecteur impôt ba noppi di leader moo ko jural maanaam ay idéem yi mu doon xalaat tax ñu dàq ko dàq gi gënal ko toog ci biir ba noppi nëbbi idéem comme ni Mamadou Dia sacrifié woon boppam ngir mën a dem ak idéem Sonko noonu la sacrifié liggéeyam ak njabootam yëpp pour mën a génne idées yi biñ ko génnee tamit ku ne xam na ne menace bu nekk ci àdduna fekk na ko fi waaye terewut idées yi mu am mu continuer di ko xam teg ko bi loolu amee gis nga bi ñu demee ba jël nguur bi mu demee ba gis ne maanaam idées yi mu amoon kat dafa mel ne ak liy dox bokkut da ngaa gis ne maanaam dafa mel ne sax